yaay yaay sonn naa yaay sama goro bi sonal na ma wit mayuma jàmm mayuma salaam yaay ndax li ma amul doom ak Moussa. et après. yaay li ma la waxee et après nga ma ci mën a tegal. ah waaw. yaay jàmm ji la Biba may su ma ko sama goro mayoon yaay damay sant yàlla. yëg si aw kay toog. waaw yow moom. li ma def noonu ko ma ne. dama laa xaar ci biti ba sonn. yow de jànk démb damaa def erreur bu mag. xam nga démb damaa waxanteeg yow ba pare te jëluma sa numéro. waaw loolu la de. mu ñëw na di ko expliquer sama jabaru mag bi. far yàlla mu ne ma naa la woo man daal lu gaaw ma joué fi film bu mag boo xamante ni. kay. woote lu naa la fi fexe naa fi ba am sa numéro wala fi téléphone joxanteeg yow rendez-vous ba nga war a ñëw tey. man de noonu laa yàggee ci bunt bi. damaa taxaw xaar la ba sonn tuuti des ma dem. ay boo ñëwul woon gàcce gi may am. ah ne woon naa dinaa ñu man lu ma wax dama koy def. da nga xamoon rek man Diba mayuma jàmm mayuma salaam ci biir kër gi. yaay xam nga lan moo tax man bëggatuma am problème sax ba ñëw wax la ko yaay lu ma la wax rek nga ne Biba yaay lu ma la mënti wax Biba yow talatoo dara sama sëy sax mënoo ko lijjanti ndax Biba su ma ñëwee di la kalaame nga ne ma Biba nii Biba naa yaay arrêté ngir yàlla kii doomu jàmbur la. néegu ki ma la doon wax moo ne nii sama ñaareel bu bon bu sikk bi néegam moo nekk nii néeg bee nag mooy sama néegu aaw bi waaye daanaka feew ma amoo fa soxla fii laa la sant nga muy espionnel néeg bii waaw na fi mbay màdd ba ca Casamance moo ko gën a ñor xale bi dafa ñor ba gëni ma lii lu mu doon na sa xol sedd. gis nga kii lu mu ñor mënul jaar sama kaw gis nga li nga bëgg. di nga ko am ci ni maa nga am ko ci naa. diiri kay man maa la indil information boo bëgg duma bàyyi bën bënu puso. gis nga li nga koy won moom rek lañ may fay ndax mënoo yor sa goro ci biir kër mayoo ko jàmm mayoo ko salaam sa doom sëyi nga ne yow dina fa am jàmm mënut nekk mënul ne li may dund yow yaa am nga ci part de responsabilité. lu ma yéeg ci néeg bi wala ma gis ko. dinaa ñëw ma wax la ko ci du ma jaaxal. kon yow xamoo ma ndekete. diiri kay dana sa xol sedd. du ma bàyyi dara. sama bët yi moom duma ko teggi ci moom. sama xol baa ngi sedd. waaw foofu man daal leen laa bëgg nga may duggal néegam bii di ko naxtaan di ko neexal. yaay arrêté ngir yàlla kii doomu jàmbur la. bi daaxi da nga xamul Diba lu muy wax ak lu muy def du benn li may dund ci biir kër gi fii mag yàlla doo nga ko xam waaye yàlla baax na. yaa ngi dégg naa ko indi ma raxasal la sa salle de bain bi kaay ma loqatil la sa néeg bi rien que rek di ma xoolal téléphone am fexal ba am code ba. buy wax del déglu yow daal léppam daal bëgg ruq-ruqaat di ma xoolal suufu rondalam boobu. ndax amul ay butéel ak sunguf. du ma bàyyi dara dinaa jaay innocente ci kanam ba mu ne lii amul. na sa xol dina sedd ci man pour kii dootu ko defati ci mim réew. yow de boo defee lii le 30 pile ngay jot sa xaalis. sa xol dina sedd pour kii. la kër gi ngay wàcc. man lii laa bëgg ci xale. loolu laay def xale da ngay def affiche ka booy joué indo. loolu laa lay def sa xol dina sedd.
kii na dama sa boobu yow yaa ngi may daaneel di laay kii lu muy rag-ragi nii lan la man damay bàyyi. bàyyi waaw yow dangaa commencé gum bay bàyyi lan la yéen ki ci kër gi du nit. Nafi Mbaye laa ilaha illallah fii laa taxaw sànq di fobeere mu taxaw ci buntu néegam fixé ma def tout noir mais kii jaan la jaan la kay di ma fixé ba tamit man dama dëgër rek mais kon instant bi kenn waxatul samay wax. xoolal Nafi Mbaye bu nekkee jaan na nekk naginaa ba xam xoolal ma woo Pape bii mbiib mu mbiibal ko muy wililili muy weleleli xam nga lu ma lay yëgal Nafi Mbaye day duul dong du soos ci ñànkatang bi xoolal bàyyi ma dem damay bàyyi. déggoo ma te mu bàyyi ba guddi jot mu ñëw di ma jommal. bu boobaa tulluku na bu wex xatt laa lay jox nga diwoo bu la logee dina la yàq. yii foofu yëpp duñ fa yaay. bàyyi ma dem. yow de ragal nga de muy jom. bàyyi ma dem. Sophie la tudd moo fi ñëw mu ne laa soxla. Sophie danga def. ça va maman maa ngi fi. Mbaa yaa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. Bismillah. En fait maman tey dama fay ñëwoon pour ñu waxtaan ci cadre Maya mag Maya ñoo bokk benn classe mais temps yi ñoo seetlu ci moom changement bu grave te maman Maya ku mën a jàng la ñun ñi ñëpp di ànd ak moom moo ñu dàq jàng mais na temps yi ñoo seetlu ci moom changement bu grave la fois dernière ñëw naa fi di waxtaan ak moom mais dama commencé wax mu commencé jooy. mu leer na ma ne kon dafa am ay problème ma ñëwoon nag pour bu fekkee ne problème mu famille la nga ngeen régler ko bu fekkee ne leneen la nga oo sa doom nga waxtaan ak moom. yow su ma xamoon problème Maya moo la indi ci kër gi ba nga naan danga koy wax sama yaay ci biir néeg bi laa lay araftu sama ko laajoon ma wax la day dóor Maya da koy maltraité da koy dóor di ko saaga. sa yaay kenn du waxee ak moom nii sa yaay ak nu mu munti mel sa yaay dong lay doon. moom tàmm na li saa yu ma waxee mu jokkor bi ma nga foog ne ba njëriñ la ne amoon du la apporter dara demal nga baal ma Maya maa ko jur waaye bañu ma ko ndax nit du jur doom ba pare bañ ko ma sa xel dal dinaa ci bàyyi xel bu baax. incha allah maman man daal loo ci mën a bàyyee xel nga bàyyi ci xel parce que Maya yërëm naa ko trop. te franchement man dafa am fu mu toll ci man bien vrai que ne bokkuñu ndey ak baay mais dafa mel ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. yow moo wax dëgg moo la fi indi wala lan doo wax dëgg bi rek day maltraité doomam da koy dóor. jugal ma dóor moo fi indi. Nafi dugg seen. Nafi Mbaye. Nafi Mbaye yow. Nafi Mbaye yow xam naa Nafi Mbaye bu la liggéeyul war na yaa am na lu mu la def parce que jabar sax danga koy jowaat léegi Nafi Mbaye. lan la sa problème Aliou. damaa bëgg nga wax ak Nafi Mbaye. Nafi Mbaye lu mu def. chaque jour ci def la dëkk di jànk bii fi ñëw barki de moo njaay war naa amanteeg moom problème ba di ko saaga nday waxatuma mu koy tam dëmm xale baa nga ne di jooy doomu jàmbur. astafirullah. waaw. Nafi Mbaye du saaga ndey. Nafi Mbaye du wax ci kaw dama bëgg nga wax sa jànk bi mu wax la dëgg ndax li ñu waxee ay sos la. yow mii Nafi Mbaye liggéey na la de yow daal Nafi Mbaye daal luñ la wax rek moom deful te ci def la dëkk nga xam ne loo ki door la ah affiche ka booy joué indo loolu la fiy liggéey moo saaga xale bi ba tam ko dëmm waxal ak moom wala ma lijjanti ko sama bopp amul nag. dara loo lijjanti bàyyi Nafi Mbaye Nafi Mbaye léegi mu def fi ñetti at mosuma ko dégg mu coow jikko ñetti fan dong la lay may mu feeñ Nafi ba mu fi duggee ba wane fi benn jikko Nafi dal na du yooxu du wax ci kaw. waxatuma ak saaga ndey bàyyi ki ngay sosal. Nafi Mbaye serpent noir la bu bëccëgee day weex tàll bu guddee mu ñuul kukk maa la wax lii na bàyyi doomu jàmbur ji wala ma lijjanti ko. ndax maa ko dara loo lijjanti nee naa dinaa wax Nafi Mbaye sa tànk mu tegu ci buntu néegu Nafi Mbaye man dinaa wax ak moom. waaw waxal ak moom de wala ma wax ak moom waaw kay soof ba bëgg a tey aldaan de kër gi.
Alima moo ñëw sama néeg léegi. benn sama buntu de yow sa laa ko foogoon ñëw ni ma Nafi Mbaye moo jàpp jànk di ko saaga di ko traité de dëmm noo xool lu bon lu ne teg nga ko ci kaw jànk bi ma ne ko Nafi Mbaye deful loolu mu ne ma daf lay àkk si man ko mënul nekk man dinaa di wax ak Nafi Mbaye lan moo xew. Aya je pense que ni maa ngi bëgg a yàgg ci kër gi. 3 ans. dëgg na. jikko ñetti fan rek la lay may. waaw weesoo de feeñ. soo ñëwulee moom mu dugg fekk si la. te defe naa bu dee am naa jikko yu bon it. wane woo ko fi waneegu ma ko fi. te yàlla ma ko fi wane. Alima bañ na ma ba pare neexuma ko certes mais na ma waxal lu ma def bu fekkee jàkkaarloo naag jànk bi man Nafi Mbaye sama làmmiñ jóg jëm ci moom yàlla na sama kóllëre ak yow dog rawal lii te laa lu ko ma mën wax a am sama diggante ak yow ma ko gën a rawal. sama yaay nag dinay faral di wax naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm te man sama gémmiñ nàcc Alima lan la bëgg diviser ñu du am. Alima lan mooy problème am man tudduma jànk taasuma jànk lu sama yoon ci jànk bi lan moo sama yoon bu ma yàquloo sama pàllax loolu du ma sa am Alima daf ñoo bëgg jaxas te loolu man nii duma ko may. Alima mu ne man lay ñëw àgg si du ma sa ñëw kon nga ko bàyyi du yegg si. ndax man dama ko du dul ma may jeeg bi jigéen moroomu jigéenam di kalaake buntam di ñëw naan ko quoi que ce soit Alima bu ko defoon tey dina dégg jànjaari bor sa njaay Alima bu ko defoon tey la koy wàcc ci àddina dootu ko defati parce que nag mi ngi bëgg a ëppal nangu naa mu jël lépp teg ko sama kaw mais ay fen duma ko nangul kenn moom yaayam defagul sax 2 jours Alima bëgg a dëbba kër gi ba mu mel ni dégg Zabra. pour quelle raison. du am. Alima lan la bëgg. yow may ma. kër gi ana rythme bi fi nekkoon. dina fi dellu si waat. Nafi Mbaye loolu mooy dellu si waat ci kër gi ndax man paate laay woo. Alima dina génn ci biti ndax Alima maa dul nangu mu dugg sama diggante ak yow. ñetti at bientôt 4 ans ci kër gi man ak yow kenn mësuñoo dégg. mësuñoo xiiroo mësuñoo ŋaayoo. Alima barki démb la fi ñëw bëgg tas kër gi loolu duma ko mayaan. xam nga lu uude bi wax ci bay bi ñu ne derbee tax mais ak ma kaa mën a faj man Mbaye Moussa Jama Kumba Seen Mbañ Doli Faati ak ma koo mën a faj te su ma la ko waxee war nga maa nga mën a gëm aya Alima mooy ki may jàmm moo jànqam man je m'en fous lijjantiw ma ko xaw ma dëmm bay tam nit dëmm li ma waxal metti na ma man xaw ma lu bon ay doon naaw xaw ma lu bon Nafi Mbaye bu ma yëngal nag bul yëkkati sa baat ci kaw déggoo li ma wax xanaa man mii ayaa maaka ko dul may dinaa woot paate Alima génn ca biti man bëgguma nga mer boo meree ma gis sama bopp tax sama bul mer boo defee ni man damay xam duma xam nu may def kii daf may bëgg a merde man dinaa ko mu jënti Alima pour man sama jàmm neexu ko